Moussa dafa ñuuloon yàlla na ko dugalal sa loxo sa poche boo ko génnee mu weex tàll ku xees génnee loxo mu weex mooy kéemaan wala ku ñuul génnee loxo mu weex ku ñuul. na nga dem seet sama doom bi sànq Cheikh Yacob mi ngi ma naan papa li ma bëgg mooy booy waxatee del tudd téere yi bu loolu ñuy di nga dañuy sonnal mi ngi ci benn téere anglais mooy 100 amazing facts about the negro téeméeri dëgg yu dul jóg mukk te nit ku ñu la leen moom 100 téeméeri dëgg yoo xam ne mënut a jóg mukk te nit a ko moom nit ku ñuul boo dee da nga fekk Moussa nit ku ñuul la woon fi kon Cheikh tooke bi dem na anam waaw tudd naa téere bi kon aywa ñu ne encore gaalu yonent yàlla Nuuhu ba muy départ dañoo ne bu kenn sëy ci biir gaal bi parce que bu nit ñi bare duñu xam kañ la ndox mi di jeex tuufaan am jigéen buñ gis mu ëmb ci biir ñu ne ko ci gaal bi nga ëmbee mu ne déedéet yonent yàlla Nuuhu ne ko bu fekkee ci biti gaal bi nga ëmbee sa doom yàlla na mel ni ñun weex tàll bu fekkee ne ci biir gaal bi nga ëmbee nga weddi waxu yàlla na indi beneen melokaan bu kenn xamul ñu ne doom bi juddu daal di ñuul ci biir gaal bi lañ ko ëmbee du dëgg. am benn téere bu ñu naan alfu layla wa layla ne benn jigéen dafa tëdd ak nit ku ñuul mu feebar ñun après mu séyeg golo séyeg moom ci àll bi waaw mu ne mu feebar nag bañ ko suuree ñu ne sax bu ñuul génn mooy madiwu nit ku ñuul ki sax bu xonq génn mooy bu golo bi téere boobu man gëwuma ko mooy alfu layla wa layla tudd naa téere bi lii yëpp dañuy minimiser doomi adama bu ñuul te Seydina Muhammad am na deret bu ñuul yonte Yàlla Ibrahima toog na lu jege téeméer at amul doom mu ñëw Égypte fii ci Afrique Firawna bi mu fa fekkoon may ko doom mooy Haajara boobu la jël mu jural ko Ismaïl dafa ñuuloon wa iz yarfa'u Ibrahima qawaa'ida mina al-bayti wa Ismaïl ba ñuy tabax kaaba gi yaayam bu ñuul bi Haajara moo doon rooti Ismaïl di defar ay birig bu woyee mu papam taxaw ci maqaamu Ibrahim mu tabax kaaba gi kon kaaba gi suñu alal la ki mool biir gi nit ku ñuul la te mooy Ismaïl yaayam moo doon root ndox mi nit ku ñuul la te mooy Haajara kon kenn génnuñu kuy julli ci kaaba gi ngay jublu ki ko mool Ismaïla la ki doon root ndox mi yaayam la te mooy Haajara kon benn bu ñuul a ngoog lépp lu yàlla bind Seydina Muhammad moo ci gën Mawlana Cheikh Ibrahima Niass ambassadeur Seydina Muhammad nee na nuuruhu awwalul wujudi wujudan fa huwa aslul usuli wal anjaali nee na daal man coow bi xaw ma ko bu baay yëpp dajee Muhammad mooy seen maam bu maam yëpp dajee Muhammad mooy seen baay téere bi mooy nuurul basar fii mati xayril basar waaw Cheikh duma ko bàyyi noonu yaa may sonnal tey ne naa lu ma wax naa tudd téere bi taxal ma taxal foofu yonent yàlla Muhammad balaa muy ñëw àddina yàlla daf ko préparé nit ku ñuul moo ko toppatoo baayam dafa amoon jéebéet bu ñu tuddee Ummu Ayman turam dëgg-dëgg mooy Barakatu éthiopienne la moo doon fóotal papa yonent bi moo ko doon sottil ndox buy raxas boppam moo koy rootal muy naan moo koy baleel mu toog moo koy lalal lal bi boobu amagul soxna benn mu amee soxna kii ku tuuti la ku baaxul yàlla dina la boole ku nar a jur yonent moo doon rootal Abdullahi moo koy fóotal moo koy toggal moo koy baleel ba ni mu amee soxna di yaay Aminatu ba yaay Aminatu ëmbee ñaari weer jëm ci ñetti weer mu ne dafay dem wuti teraanga doom nawle la yàlla moom ko ci àll bi kër ba soxna si wasinee moom ak Ummu Shafa ñoom ñoo sang Seydina Muhammad loxo bi ko for mooy Ummu Shafa jébbal ko Ummu Ayman dem soog a wut ndox fekk yàlla fóot na ko ba mu set wecc ñu soloo ko ay mbubb fekk yàlla peñe na ko fekk am na ay bëñ doom dafay judd soog a dugg néegu góor moom dafa judd fekk dugg na néegu góor doom dafay judd ñu sang ko fekk moom dañ koo sang ba Ummu Ayman jël ko dem teg ko ci kaw lal bi mu dem toggal yaay bi ruy mu naan
kooku nit ku ñu loon Ummu Ayman moo doon boot Seydina Muhammad moo ko doon sang moo ko doon fóotal moo ko doon defal yépp ba muy tukki yaay bi na ko comme sa baay dundatul nañu dem nga seet nijaayu say maam Bani Abd bu Najaar ca Yasrib te mooy Medina léegi laata ñuy dellu si ndeysaan biir bu métti dal yaayam mu faatu kër ba muy faatu lu triste Muhammad mi ngi toog ci weti yaayam bu yëkkatee loxo bi mun a yàcc daanu ci kawam bu yëkkatee tànk mun a yasar mu teg loxoom ci dënnam yaay bi nokki baa ngi wàcc mu ne ko Ummu Ayman lii lan la mu ne ko lay wax kon yombul waaye du jomb suñu gise bu mujj muy tey yaay bi ne ko Ummu Ayman mu ne ko mu ne bokk mu ne sama mbokk yëpp bu ñu dundatuloon te yow nga dund xam naa Muhammad du musa sonn mu ne ko sa ween yi ñuul lii fer na mi ngi ci juróomi at yu jëm ci juróom benn at waaye léegi taa na nga ko di bàmbaane di ko teg sa ndigg bu demee ba timis jegeñ nit ñi dañuy fàttali ko seen souvenir yi jirim diis na baayoo gën koo diis bu timisee kenn ku ne da ngay fàttali ko sa baay da ngay fàttali ko sa yaay même ganaar bu dàqee ay doomam bu heure boobu jotee dañuy yool yooli mu ne bu heure boobu jotee na nga sol sama mbubb yi nga woddoo sama sër ni ma doon kaaloo nga kaaloo xelam mën a dal nga boot ko di dox ak moom ci mbedd bi mu ne Ummu Ayman dénk naa la Muhammad tey mooy sama gise bu mujj ak moom waaye xale bi yaakaar naa ëllëg jamono dina ko wuyu waaye wóolu ma loxo kenn ci moom bu du sa loxo yi ñuul kukku yi ci nii la Aminatu génne àddina ñu denc ko ci Abwa booba yonent bi am na ñeent at am na juróomi at ba jëm juróom-benn at tànk yi bu ko bootee dafay lang mu daal di ko bambaan yonent naan ko anta ummi baada ummi yaay sama ndey gannaaw ndey bi ma ëmboon anta ummi anti ummi bu dee góor la anta waaye mu ne anti ummi baada ummi kii ku ñuul la woon bu nit ku ñuul xeebu woon kooku du bàmbaane Seydina Muhammad bu nit ku ñuul doye di woon kii du bàmbaane Seydina Muhammad kii du ko aayoo aay ci la ko andilee maamam te mooy Abdul Muttalib suba teel mu yee ko sang ko boot ko daal di ko andi ci weti kaaba gi teg ko ci weti maamam buy lekk mu koy sexal di ko dindil ay yax ñu teg ci ñaaret kooku tam faatu yonent bi delluwaat ci moom mu daal di ko yóbbul baayam mu ndaw te mooy Abu Talib papay Seydina Ali yonent bi ko am jom la mu ñëw ci Ummu Ayman ne ko Ummu Ayman ne ko man bëgguma nekk gàngal bëgguma di aju ci nit ñi ñu may defal may lekk rek dama bëgg a ñaq tedd liggéey jëriñu dama bëgg waa màkk yëpp dajale seeni gàtt ma di ko sàmm ñu may fay mu ñëw wax ko bàyyi taxam mu ne ko Muhammad xale nga mu ne ko xale du tee nekk kilifa mu ne ko ku la xelal loolu mu ne ko Ummu Ayman mu ne ko yow kilifa nga waaye amoo alal sa doom yi dañoo bëri bàyyil ma liggéey ci lañ duggee ci mbedd Màkka yi ku am béy ku am xar ñu àndi Ummu Ayman keroog mu dugg ci néeg bi génne sër yaay Aminata sër bi mu woddoo ba muy faatu mu daal di ko yonent Yàlla Muhammad keroog sër boobu la def kaala mu jël yatu papaam mag ñëpp génn naan bu Abdoulaye doon dund lii du am mu ne Abdoulaye deewul ndax ay am di jàmmam ñu ngi fi kon loo doon defal sa baay gisoo sa baay defaloo ko ay moromam sa baay bu doon dund doo leen ko defal képp ku am ay xaritu baay baax na ci la bokk
képp say moromu baay yi ngi dund sa baay dundatul la nga doon defal sa baay defaloo leen kon sa baay bu doon dund doo leen ko defal. mu ne yéen a ngi ni yéenee samay baay samay ànd jàmm yaay ngi ni bàyyi leen ñu dem ci nii ci la Muhammad sàmmee ba weer dee mu ne Ummu Ayman kaay gunge ma mu gunge ko mu dem jox yëpp baayam bu ndaw mu ne ko doo ci jël dara mu ne ko bu Ablaay doon dund du ma jël mu ne waaw sa kàddu yi ku lay xelal mu ne ko Ummu Ayman. kon lii doy ñu nit ku ñuul benn mu amee Xadijatu radiyallaahu taala anha ba mu taxu kër Xadijatu Ummu Ayman taxaw moom foofu ba dina dikkee jigéen bu ñuul bi njëkk a gëm yàlla mooy Ummu Ayman. lislaam tàmbali am ku nekk ci dëkk ñu ko dee Bilaal bun Rabaax ku ñuul la woon éthiopien la papa moo tudd Rabaax noble la woon dañ koo sàcc dem jaay ko ñu jënd ko Bilaal judd ki ko moomoon mooy Umayyatu bun Xalaf dafa doon téye Bilaal di ko jaaxaanloo ci tàng-tàng Makka bi teg xeer ci dina naan ko ukfur bi ilaahi Muhammad weddil yàllay Muhammad bi nga gëm ci Humbal ak Laata ak Manaata dana dem ba di mun a wax allahu ahad mun a ahadun kii Bilaal la woon ndax lii doyuñu te Bilaal mooy njëkk a dugg aljana nit ku ñuul mooy njëkk a dugg aljana wallahi allahu akbar allahu akbar laa ilaha illa allah yonent def ko ne loo bëgg yowmal qiyaama ma ñaanal la yàlla mu ne li ma bëgg yowmal qiyaamati nga yéeg ci kaw alburaaq man ma téyel la noska bi ñu xam ne ki la téyel mooy Bilaal ma omal la ba nga dugg aljana bu président di dugg ci palais bi chauffeur mooy njëkk a traversé wala président bi chauffeur bi moo nekk ci kanam président soog a dugg kon collectif palais présidentiel chauffeur mooy njëkk a jàll président soog a ñëw kon Bilaal dafay dugg Muhammad topp ci kaw alburaaq lii doyuñu ci négritude l'islam ba mu demee ba am juróomi at bu timis jege ña nga wax ma ko ba l'islam demee ba am juróomi at ñuy faagaagal julli di dañuy toog di xoolante di ñu gisante day mel ni saxat moo nekk seen diggante ngir xiif da ngay gis kuy dugal loxam ci bëtam di génnee weñ bu dee ngir xiif ñu rey benn jigéen te muy Sumayya Abu Jahl def ko fer mi ngi toog mu puus ko ne ko caga bu bon bi dara topp loolu la Seydina Muhammad bu dul taaram bi mu ne ko bu yeboo waaye day gëm naa ko mu jël xeer daal di ko dëbb ci awraam ba mu génn ci gannaaw rey doomam te mooy Ammaar bàyyi baay bi te mooy Yaasir Abu Ammaar yonent ne kaay leen ngeen dem Afrique kaay leen ngeen dem ci nit ku ñuul ya am nañ buur bu ñu tuddee Néges mooy Najaashi turam dëgg-dëgg mooy Ashama bun Abjar Najaashi mooy seen titre ku falu Égypte Firawna lay tudd ku falu Iran Kisra lay tudd ku falu Kajoor Dammel ku falu Ndukumaan Bëlëb ku falu Kajoor ku falu fële Waalo Barak ku falu Fuuta Almaami ku falu Bawol Teeñ ku falu fële ci romain yaa ngi tudd César moom la njëkk xotti biiru yaayam mu judd moo tax ku ñuy xotti di sa biir ñu ne césarienne kooku mooy César Sëñ Tuubaa mi ngi koy woy nuurun azimun nga naan tuuti waaw bismillah xayrul xadim mi ngi koy woy nee na ba yonent bi juddoo sallallahu alayhi wa sallam mooy da ngay toll màkk yaa ngi gis palais bu César lii mooy leer nekk Dakar di gis palais ba ca Abuja ca Nigéria ñu ne Sëñ Tuubaa foog nga bind de mu ne nuurun azimun bihi qad yura bihi qusura qaysara man kaana fi ummil qura makkata xayrul hurumi yal na yàlla fay xayrul xadim kii lu mu wax lu am la moo joxoñ borom bi subhaanahu wa taala joxoñ Seydina Muhammad ne ko antal karimu anal xadimu dahan udimu fii ka sanaa yi yal nañ ko yàlla fayal
ku ko weddi da ngaa xamul. suñu mag ñi kenn melul ni ñoom. Maodo Malick, Limaamu Laay ca Yoof, man Alaaji Abdoulaye Niass Léona Niassène, Cheikh al Islam, Cheikh Omar Fouti Tall, Amari Ndaat Seck te Ceneba, Cerno Sirajuddin Mohamed Saïd Ba ca Medina Gunaas. subhaana zil mulki wal malakut dañ ko feesle tepp moo tax ñu am jàmm. mu ne dem leen Éthiopie, fukki góor ak benn ci li gën a wér, fukki góor ak ñaar ci gën a siiw, ak ñeenti jigéen doomu yonte bi ci la foog ci la bokkoon mooy Ruqiyatu ak borom këram te mooy Seydina Ousmane. ñoom góor ñu ak jigéen yooyu ci la ñu làqatu ba ñoo Jidda, ñu jël gaal di ko jow daal di romb Makka, réewu Makka, romb Égypte, romb Soudan ba ñëw fi ñu tuddee tey Éthiopie. ñi sonnoon nañu. Afrique la ñu daw làqatu lu tax demuñ ci arab yi. nit ku ñuul dafay ko set, dafay ko sell, dafay ko piir. nit ku ñuul du fen du rambaaj, nit ku ñuul piir. xeet yëpp ci moom lañ bawoo. nit ku xees dafa yëbb. soxna si mbaa merul. damay ragal ñu conférence dem kër ga mën a doo reer te ko moom dafa xonq. alhamdulilah lii laa bëggoon ngeen ree tuuti tempérament bi wàcc. am na ñu daanu, am na ñoo xam ne ñoo leen gën a daanu mënatuñu muñ dara waaye ree ngeen récupéré ngeen. pédagogue noonu lay waxee jaa ngeen jëf. ree laa bëggoon ci yéen. Mutawalli Shaara yi noonu la doon def. Seydi Kishki noonu la doon def. reeloo ay nitam ñu kontaan ne sëñ bi moo doon ree foofu wala góor gi fekk sëñ bi mu ngi ci biir bàmmeelam nga koy déglu nga ne kër kontaan na bay ree déggoo baat bi sa sët na la maam fekkee nga ko mën a fekkee naa ko koy sëñ bi xam naa ko. lii dafay neex nga génnee sa photo génnee sama photo. moo tax du ngeen ma bàyyi tey mën nuyu nit ñi. am na ñoo xam ne ñëwuñu ngir dara nañu nuyante. am na ñoo xam ne ñu gisanteeg yow rek fuul bi bëri na waaye fu ma daanoo ngeen yëkkati waat ma rek may nuyante ba kër may pare rek walla protocole bi nanguñ day xaw a doy waar kon baax na ma yolle ko kon. aywa ba ñëwee Éthiopie ñoom ñoo leen dalal waa Màkka andi ay neexal jox ko buur bi ne dafa am ñu yàq suñu réew ñoo fii bëgg koo yàq. mu ne am na ñu fi nekk bu ko yàq sama réew ñu ne axankay mu ne dem leen ba suba ngay ñëw mu jël addiye yëpp suba teel waa Makka dugg daal di sujuut. saxaaba yi Jaafar daal di leen jiite ñoom Usmaan bun Affaan ba ñuy dugg rek dañoo yëkkati seen loxo ne asalaamaaleykum waa Makka ne gis nga ni ñu réyee ñun dañoo sujuut waaye ñoom ñu bañ a sujuut. ma ne lu tax yéen sujuutu leen ñu ne jé daal teg ko ci suuf ki ko moom mooy yàlla waxu mu sujjude loxo yi de déedéet. Cheikh Abdul Qadir Jeylaani wax na ci lu leer mu ne sa ñaq nitu yàlla bu la laalee mu ne foofu safara du ko laal. moo tax taalib yi di fóon seen loxo sëñ teg seen jë ci loxoom. moo tax soxnay sëriñ si na ngeen góorgóorlu yàlla mun na leen may texe seen ñaq bi jaxasoo ak ñaq kilifa yu baax yooyu. bu leen fooyee seen borom kër yi bu leen fooyee nitu yàlla valeur la bu la ko yàlla mayee del ko ñongal. moo tax sujut gi suñu mbokk murid yi def araamul de du sujuti suuf sujuti ñàkk sëñ bi laal sa jëla bu ëllëgee foofu du bokk ci safara. lii moo ko waral fóon bi loolu moo ko waral mu ne gi nga sujut ñu de ñu ne sujut jë ci suuf yàlla rek. ñu ne ko gis nga ñoom dañuy saaga Mariama ak Isa te yow orthodoxe nga mu ne yéen da ngeen di saaga Isa ak Mariama. Jaafar ne déedéet mu jël bisimilah rahmaani kaaha yaa insa di ko jàng ba yegg ci Mariama buur bi daal di jël yatam daal di ko rëdd. am na ñu ne soccam la fell mu ne kooku li mu andi di Muhammad ak li Isa andi mu ne rëdd bi sax doxul seen diggante mu ne réew maa ngi lu leen ci neex def leen ko.
kii nit ku ñuul la woon mooy néges ba lislaam di seet fu mu làqu ji Afrique la ñëw moo tax Baay Ñas nee na afriqiya laa tartaji xayra ahmad rasul Baay nee na Afrique yaakaarul benn yonent ku dul Muhammad Baay moo baax Baay dafa jekkoon njool ci kaw xees pecc Baay même bu rajo coupé da ngay dégg baatam Baay bu muuñee ci ron tànt da ngay foog ne melax la yal na yàlla fay moo tax moom Baay nee na balaa ngeen may xam ba ma tëdd ci ron suufi Madina bi iza ma dafonani fi turabi tahaddasu laqad kaana yanwil xayra wala kan subhanallah mu ne bés bu ñu ma dencee këram ngeen di xam man Baay kan la mu ne ujaawi rabban waahiban mutafaddilan wa yu'til maru mal kullu xayra mu ne yàlla dina ma defal ba ñëpp jaaxle kii kan la fekk man mi ngeen doon xeeb la de Sidi Barham man maay Cheikh al Islam alhamdulilah rabbil alamin kon li Afrique joxe na ko ci l'islam ñu gàddaayat 83 personnes ak 18 femmes ñu gàddaay deuxième fois ñëw troisième fois bi la ñu gàddaay dem Medina li nit ku ñu la ko defoon fii mbokk yi am na fu may ñëw na fu fragile na ngeen ko dégloo xel loi bi gënoon a lëmbe àddina ci nit ku ñu la ko yàlla jeexale loi bi sonnaloon àddina yépp mooy boo téyee nit yóbbu ko ci weti kaaba gi ne sama doom la jeex na boo dee mu doon la boo bu dee nga doon ko lii munta nekk doom ñaar la al waladu waladaani waladul qalbu waladu sulbu waladul qalbu yarisul xaala waaye waladu sulbu yarisul maala doomi ruuxu sa xaal lay doon moo tax nga gis ku faatu fii nga toog ay at nga gis ku mel ni moom feneen ay doomam duñ mel noonu waaye jàmbur ko doon fekk mbëggeelam ci nitu yàlla boobu moom la doon doomi ndigg nag moom alal lay doon dafa am ko romboon benn nit ku ñuul bu ñu tuddee Zeyd bun Harisata daal di ko sàcc fii tëri séeréer ñetti minutes moo ci des ma yàggale lii rek bii rek ñu ñaan bëggoon naa ko développer lool tudd ñi ñuuloon yëpp waaye ngeen may ma ci kii dafa am ku ñu sàcc ñu ko tee Zeyd bun Harisata am ba daan fi tëri loolu wala am ba waaw kon bu timis jotee rek ñu ñaan ma dellu daara ja incha allah taala jot nañ nee na ñetti minutes moo ci des ma yeggale lii rek waaye quand même xam ngeen négritude mooy lan Zeyd bun Harisata dañ ko sàcc dem jaay ko Xadijatu jënd ko may ko Seydina Muhammad yonent ne man du ma am jaam dama dikk ngir décoloniser waaye dikkuma ngir coloniser nit ñi mu goreel ko kooku ay papam di ko wut ba dégg ne mu ngi kër Seydina Muhammad ñu ne dañoo jël seen doom alal baa ngi ne Muhammad ne man de soxloo ma ci alal man goreel naa ko seet leen mi ngi noonu bu ngeen ko bëggee yóbbu leen ko Xadijatu moo ma ko may ñu ne Zeyd dañuy dem Zeyd ne man du ma dem de li ma gis ci kii ci jikko yu rafet dëggoom yërmandeem mbëggam nit te suñu réew ma ay sàngara ay gumbe ay taaxawaan ay mband ne du ma ko bàyyi ne dem feneen ñu ne ko njaam moo la dàqal mu ne déedéet du njaam de kii li ma gis ci moom gisuma ko ci kenn yonent bi kontaan def ni arab yi doon def tey loo xam dem ci hijr Ismaïl ci weti kaaba gi ne Zeydu ibni Zeydu sama doom la tey bu ma dee dana ma doon bu dee dinaa ko doon ñu ko tuddee Zeyd bun Muhammad yàlla bëgg a jeexaloo ci àddina bi yonent bi jël doomi bàjjanam baratu turam dëgg-dëgg mooy bara ñu naan ko Zeynabu bintu Jahsh doomi bàjjanam la ki ko jur mooy Umayma ak Abdullahi ki leen boole jur mooy Abdul Muttalib mu may ko doomi bàjjanam seetal nit ku xonq mi ngi seyal nit ku ñuul xam nga apartheid nekkul foofu de racisme nekkul Seydina Muhammad mu jël doomi bàjjanam may ko ku ñuul kooku ne du ci dal yàlla wàccee aaya ne ko aha lii kenn la yàlla wax mu soog a nangu soxna si dafa rafetoon rafetaay boo xam ne fii yéeme na jabar bu rafet nag problème la de Socrate ak Aristote nee nañu mu ne moom bëggul jabar bu rafet ñu ne ko tax mu ne jabar bu rafet mu ne fleur la fu weñ naawee tong ci fu yamb naawee tong ci fu gunóor naawee tong ci
waaw day doon koo xam ne dafay exposé wu góor ñi feebar yëpp dañuy fàq topp ko waaw waaye loo def jabaru jàmbur daañ ko def ci sa jabar de loo def ci bàjjanu jàmbur ñu def ko sa bàjjan lépp too faytoo kamaatu diina tuddaa kon na ngeen fegu seen njaboot gi mën a fegu yàlla na yàlla may njaboot gu fegu soxna si sonnal ko lool ba di ko tere boppam ci lal li metti na ba ko yonent bi yégee yàlla ne ko nee ko jigéen bu teree boppam borom këram ba njël malayka yaa ngi koy rëbb bi bët sa te malayka ku mu rëbb da ngay texe de mu jëm dana ñaaw bant bu mu joggi def koy móolu te buy dee dafay sànni baatam sow lay jëm wa asaabu shimaal ma asaabu shimaal fii samumin wa hamimin wa zilmin yahmumin laa baaridin wala karimin waaw lu tax dañoo nekkoon mutrafiin topp seen bànneexu bakkan maa moom sama bopp danga may jox benn chaîne or wala sama biti bi nga ubbi ko mu fees boo jëlee alal gu la lewul loo munti liggéey ci alal dafay mujj a seey sama bitig bi jaaratul alalu jàmbur la da nga sàccoon dépense bi doon kotomal di def ndey dikkee maa ngi jéggalu di teq dépense di def ay ndey dikke alal googu du barke mukk même boo fayalee sa doom jëndal ko ay kaye ndaare lay jël bu demee examen nga ne moom de ni muy jàngee moom amul kaye ba moo daganul moom de ba mu tàmbalee di wut liggéey ba léegi amul big ba nga ko jëndaloon ci alal gu lewul moom la dem naa ci sëriñ bu ñaanal na ko waaye moo jël ndaare lu tax du jël ndaare da nga teq ci dépasse su papaam dépasse bi nga waroon a jox waa kër gi ñu lekk ko doo suukar seen fonde doo xorom seen maafe nga di ko def ci ay ndey dikke ne da ngay defar ay bitig da ngay tukki ay Dubaï da ngay dem ay Las Palmas da nga dajale yàlla daal di la ko tegal feebar nga faju ba mu jeex mu wàccel la cancer ci ween bi wala mu tegal la hépatique la tudd hépatique la yaa ko wax de fëggal sa nopp bi waaw mu tegal la diabète ñu dem dagg sa tànk ngay faju tànk ba dootul ñëwati mukk teg la feebar ci rein yi bés bu ne nga dem joxe 10 000 ñu daal raxasal deret bi ndax alal bi da nga ko jël ci ku mu lew nga dugal ko ci lu lewul mu jox la ko pour nga def ci njaboot bi nga def sa bopp ñu lay naxtaan rek demal ubbi bitig demal def ay salon coiffure demal Dubaï demal fële nga dajale bi am ay centaine de millions yëpp yàlla wàcce la jàngoo ngay fajur yaa ngi Chine tey yaa ngi Amérique tey ñu dagg sa tànk sa bët bi ñu dindi ko nga daal di paralysé toog ci benn piliyaan nga bëgg a tuub dootoo mën a tuub bay wee na mbuus kon jigéen ñi na ngeen moytu liñ leen di jox def leen ko ci njaboot gi waaye dépasse may jox dama koy kotomal bu ëllëgee bu dee wala mu fase ma monte dara du la jëriñ ndaw si sonnal Zayd ndeke yàlla dafa bëgg ndaw si sonnal ko pour bu ëllëgee dana ko fase yonent bi jël ko bu ko jëlee ñu ne Muhammad jël na jabaru doomam ngir luwaa boobu mun a jeex soxna si moom moo tax ñu def hijab bu génnoon ci mbedd ñëpp di ko xulli seetal ni muy doxee mu naqari Seydina Muhammad kenn bëggul sa soxna kenn di ko jegeñ ku ko wax ak ku ko waxul waaye li nga def ci moom danañ la ko fay de di dégg ni muy ree di xool ay cëram keneen di xool sa cëru jabar rek noonu mu ñëw ci yonte ne ko soxna sonnal na ma def may tere lal damay tere nangam yonte ne ko téye ko jigéen ci biir sëy ñaar la jigéen ci biir sëy ñaata la ñaar ki ngay jaamoo yàlla ak ki lay jaamoo yàlla ki lay jaamoo yàlla mooy soxna dafa lay jox lu lekk lu neex nga lekk du ci def saafara du ci def sunguf du ci def reen seen jus màdd yooyu du ci def dara seen jus buy yooyu du ci def dara seen jus bisaab yooyu du ci def dara boo saqalee sa mu daw ne góor gi lan la du la ŋóobi du la ciipatu du la ñeleju du ñëkkal kanam ci sa kanam buy wax ak keneen neexal baatam buy wax ak yow daal di koy riiral mel ni barigo pour naqaral la déedéet kii mooy jigéen bu lay jaamoo yàlla
mooy soxna. yàlla nañ yàlla mooy ay soxna. jigéen bi ngay jaamoo yàlla nag mooy ki lay toroxal, jigéen bi lay gàcceel, di la sëngemloo, di la ciipatu, di la merloo, di la diiju, di la naqaral, di la toroxal, di la déshonoré. foo ko xalaat ak foo ko xalaat mi ngi dox rek, xanaa gisul diw, xanaa gisul diw, yàq la, yàq sa image. ko nga muñ ko nga yéege ay maqaama. Cheikh Abdul Qadir Jeylaani soxnaam jëloon na ay téeram dugal ci cin togg ko. kenn ci ñun soxnaam defagul loolu, kon nañ ko muñ. Abul Abbas Ahmad bun Muhammad bun Muxtaar as-Salimi at-Tijaani coonoom yi gën a ëpp ci àddina jigéen la. nitu yàlla yëpp jigéen moo leen fitnaal, fu nitu yàlla toggee jooy rek jigéen ci la bokk. Cheikh Ahmad Tidiane dafa mujj ñëw ba Maroc bàyyi Algérie, moom du marocain, algérien la, ay nomade. boo jëlee oto da ngay wàcc Bamako, nga jël oto nga dem Fana, nga dem Zan, nga dem Ségou, Zan, Bla, Sofara, dem Tombouctou, wala nga dem Gao, nga dem Mineka, dem Timiamin, Tawdin, Malidière, nga dugg Tamarachet, ay nomade. Cheikh dafa gàddaay ngir jigéen, ngir coono képp ku ko bëgg a jot ci soxnaam ngay jaar, mu bàyyi lépp ñëw Maroc. booba jaam jeexagul mu jënd ñaari jaam, Mabruka ak Mabarika. kii jural ko Mohamed Kabir, ka la jural ko Mohamed Sarir. Nuuhu jigéen moo ko fitnaloon, Luut jigéen moo ko fitnaloon. daraballahu masal lazina kafaru imraata nuuhin wa imraata luutin kaanataa taxta abdayni min ibadina saalihayni. yaa ko wax de, fa xaanataahuma. soxna si yoon ne ko boo tuubul booy dee sa baat yaa ngi koy sànnee càmmoñ de, te képp ku dee sa sukuraat sa baat nga sànnee ko càmmoñ da ngay texadi. wa asaabu shimal ma asaabu shimal fii samumin wa hamimin wa zilmin yahmumin laa baaridin wala karimin innahum kaanu qabla zalika mutrafin. dafa doon diiju jëkkëram, dafa doon fitnaal jëkkëram. wa kaanu alal hinzil yusiruna alal hinzil azim. jërëjëf, yàlla na yàlla fay. lu gën a bon lañ doon tegaate, moo tax dañuy paralyser yàqu balaa ñuy dee. ndaw si soog a noppal jëkkëram tuuti, waaye taxul kere ba muy dee am na problème de. moom mooy ki njëkk a faatu gannaaw yonante bi ci ay soxnaam. ba mu ko fasee rek yàlla ne Muhammad yaa ngi nëbb loo xam ne yàlla dina ko feeñal. soxna si jël ko pour ñu xam ne Zeyd du sa doom, sa mbaax moo taxoon nga ne sa doom la. yonante bi jël ko, coow ne kur, Muhammad jël na jabaru doom. loi boobu ci nit ku ñuul la jeexee. booba soxna saañ ci fanweeri at ak juróom, mu dund juróom fukki at ak ñett. moom moo njëkk a faatu ci soxna Seydina Muhammad gannaaw Muhammad. waaye ba mu buggee faatu mu sonn, te sa yonent bi denc na ko de, waaye coono gi mu sonnal kële bàyyiwu ko, te yonent bi denc na ko de. seen ñaari waajur ñoo bokk benn baay, doomi bàjjanam la. Seydina Omar yónnee ko fukki junnit ak ñaar, mu woo miskin yëpp ñaanal leen ma ngir mu mën a yeewee ko, sama sukuraat métti na. tuñ ñëpp daal di rocceeku, ndeke boo ko joxee ndox mu sedd day tàng ci moom. fii samumin wa hamimin. mu dem woo doomi kooku te mooy Usaamatu bun Zayd, ne ko sa baay de sonal naa ko lu nekk ba mu fase ma, yonent bi jël ma. mu ne waaye damaa bëgg bu ma dee na ma Omar julle, yow ak sama doomi càmmañ Muhammad bun Abdullahi bun Jahsh na ngeen ma wàccee ci bàmmeel, nga jéggalu, nga wuutu sa papa jéggalu ma ne papa kii de sa soxna la woon, balaa yonent bi di ko jël solnal na la, jéggal nga ko. waaye maqaama ak martaba du jéggale. mun nga jéggale sa maqaama du ko jéggal, mujjam daal di ñaaw. ñii ñoo ko tëral ci biir bàmmeelam. kon kii loi boobu ci nit ku ñuul la ko yàlla jeexale. général bi gën a tuuti ci àddina bi nit ku ñuul la woon, mooy Usaamatu bun Zayd. boobu mi ngi ci fukki at ak juróom-ñett jëm ci ñaar fukki at. yonent bi kii la mujj a takkal drapeau balaa muy dem mu faatu. Omar ne Aboubacar doo tekki drapeau bi, kii xale la de te ku ñuul la dañ koy xeeb de. Omar ne ko drapeau bu loxo Seydina Muhammad takk, man sama drapeau tekki, sama loxo tekk, xanaa man damaa rep. keroog kaalaam la jël yeew ko ci ndigam, dugal dàllam ci ndigam ci kaala bi, solul dàll. mu ne ko yonent bi fal moom bu koy gunge du sol dàll, te kii mooy Aboubacar. Zeyd kese lañ tudd ci alquran te nit ku ñuul. yàlla ci 124 000 sahaaba yàlla tudd jaabal ci turu kenn ci alquran bu du Zeyd, te Zeyd ku ñuul la woon. lii du ñu doy,
général bi gën a tuuti nit ku ñuul la woon mooy ki mu takkal un drapeau kon lii dana doy ki yore woon soccu Seydina Muhammad nit ku ñuul la woon te mooy Abdullah ibn Mas'ud moo doon yore soccam moo doon yore dàllam moo bu doon sangu ci àll bi moo ko doon sampal kaala ku gàtt la woon tungu ne la woon moom lañu njëkk a dagg noppam ngir jottali alquran moom moo dagg bopp ki ko daggoon noppam mooy Abu Jahl kon incha allah maa ngi ciy bind téere ci négritude bu l'islam incha allah ëllëg yéen baladul ami yéen a koy traduire def ko anglais français espagnol perse ni ma leen yaakaaree yàlla bu yàlla tax sama yaakaar ëllëg jotaay bi dina doon ay fan ngeen def benn saañ benn mbaneetu jilaani ngeen ñoom mottali ko fii ëllëg semaine culturelle lay doon fekk man nekkatuma jamono ngeen ñoo tiim sama bàmmeel ne góor gi waxoon nga lii tey ñu ngi koy def danaa leen dégg naa leen dégg ñaan naa ko yàlla te yàlla nangu na ko bu ngeen ma tiimee lu ngeen wax naa ko dégg du ma xaamalay xëcc damay jeexal si rek am na benn américain bu ñu dee Malcolm X you know Malcolm X mi ngi judd le 29 mai 1925 criminel la woon waaye ci kaso la tuubee ku bañoon tubaab la ngir dañ ko bañoon kaso bu nekk tëdd na ko drogue bu nekk naan na ko sàngara bu nekk waaye ci biir kaso la tuubee mu topp ko ñu di Ilaaja mooy sëriñu lii farakaan sama am di jàmm la suñu gisee bu mujj mi ngi nekkoon benn razi ci Libi ba mu tuubee ba 1964 ci la aji jee Makka ndeysaan xale la dafa niroog Cheikh Anta Diop moo tax man ma bëgg ko lonet yi muy sol comme Cheikh Anta moustache bi comme Cheikh Anta mu dem aji Makka ba mu ne tëll xool kaaba gi dafa daanu yuuxu comme que la ni mu yuuxu wóoy ñu ne ko why do you cry lu tax ngay yuuxu mu ne I crying because I see the Kaaba is black danaa yuuxu ndax damaa gis kaaba gi dafa ñuul yin ci anglais ing mooy luy continuer looking talking asking going mooy loo xam ne dafay continuer dem waa ji na ko why do you cry lu tax ngay yuuxu mu ne I crying damay wéy di yuuxu because I look the Kaaba is black damaa gis kaaba gi ñuul mu ne stone xeer bi near the Kaaba xeer bi nekk ci di kaaba gi mu ne is black mooy hajjul asad bi ñuy fóon mu ne stone mooy xeer bi neya ci wetu kaaba gi is black mu ne so I am a black man damaa ñuul mu ne I believe my God is black gëm naa ne sama yàlla dafa ñuul allahumma salli ala sayyidina allahu akbar allahu akbar allahu akbar allahu akbar allahu akbar la ilaha illa allah